asalaamaaleykum maa ngi tudd Aïssatou 23 ans la am maa ngi dëkk ak sama benn tons dama perte sama ñaari parents dama doon dem école comme ñëpp mais un bon jour ma nekk sama gaale et tout sama tons nekk gaale toog seetaan télé sama tons wàcc ay côté 28 heures yooyu yu tëdd jékki-jékki rek mu fëgg ma bi ma fëggee ma ubbi ma ne ko tons lan lu xew mu ne ma dara ma ne ko waa kon baax maa ngi tëddi mu ñëw tëdd ak man mu tëdd yaa ma ne ko tons lu xew ba jaam dangaa feebar mu ne ma non feebaruma dara jotu ba ma ne ko waa d'accord ma tëdd nag foo xam sama tons mënuma am xel lu ñaaw si loolu ma tëdd léegi mu ñëw tëdd sama côté ñu teg si ay 30 minutes après mu commencé di ma làmbatu di ma làmb ma ne ko tons looy def nii mu ne ma non noppi rek bul wax bu mu commencé di ma làmbatu jékki-jékki rek yéeg sama kaw ma commencé di yuuxu ne ko ba ma bàyyi ngir yàlla bàyyi ma mu ne ma non bul wax kenn rek lii quelque temps la rek après ma bàyyi la bu mu yuux ba sonn mu jël ma simi sama kilote commencé may dem ba commencé fatt bu mu paree lu muy def mu jug dem yoon ba pare mu ne ma bu ko wax kenn boo ko waxee kenn rek dinaa la rey ma ne ko d'accord ma noppi mu dem tëddi ma tëdd ma yeew suba si sama yaram bi yëpp di metti maa ngi doon am âge boobu 16 ans léegi bi ma yeewa si ëllëg si ma gis ko ma yeewu sangu ba set jëm école jàngi mais mënuma woon concentré wu si cours gi sama xarit ñu may laaj lu xew sa kanam bi daa neewee man leen dara xam naa damaa feebar rek si bi ma ñibbisee tamit ma fekkaat foofu liggéeyu woon defar kër ga ba togg añ ba pare ma nekk sama néeg ngoon maa di nelaw mu ñëw fekkaat ma foofu noonu sàquwaat ma benn jour sama maam ñëw seet si ñu mu gis ma ni ma mel mu ne ma lu xew ma ne ko dara xew mu ne ma yaa ngi si jàmm ma ne ko waa ma xool sama tonton def ma signe ne ma noppil ma noppi ñu siy teg ay mois chaque jour mu ne sama kaw ba ma jël si ëmb am si doom bu jigéen sama doom bu jigéen léegi màgg na léegi moo am 4 ans et demi du sama doom bi ma ëmbee ñëppal ma doon laaj kam mooy papay xale bi ma leen xaw ma kam mooy baayu xale bi parce que sama tonton daf ma ne carrément bu ko waxee ma ne waa d'accord ñu may laaj sama maam laaj ma ba sonn ma ne ko xaw ma kuy bàyyi xale bi sama maam bàyyi mu sedd génnatuma dematuma fenn sama xarit yi dama leen wax carrément bu ñu ñëwati sama gaal bu ñu ma seeti couper les ponts monde bi yëpp mais un jour sama benn xarit moo ñu woon foofu di ma seesi juste mu tombé si action bi sama toos ne ma waxal ak moom bu mu wax ma ne ko waaye naa wax ak moom ma wax ak sama xarit bi ne ma lii mënoo koo gérer yow kese il faut nga wax ko sa maam parce que sa maam rek moo si mën a génn ma ne ko non parce que su ma ko waxee sama toos neen daf may rey te en plus xale bi ma yor moo ma forcé di ma forcé ba ma wax ko sama maam si laa ko waxee sama maam woo famille bi wax ak ñoom si laa porté plainte bi may defee procès ba pare si lañ ko tëj léegi maa ngi si sama jàmm maa ngi si sama salaam. ça fait des années léegi mu génn mais loolu ça du changer dara c'est parce que li ma def dafay marqué sama vie ba faw du mës a deñ yàqal na ma lu bari yàqal na ma sama jàng maa ngi si situation boo xamante ne mooy loolu moo tax ma leen di wax ne loolu ku mu si mën si dal na nga ko teel a wax say parents même say parents bu ñu nekkulee àdduna sax say tante say bàjjen say maam say mag yi jigéen wala say rakk yi jigéen sax mën nga leen ko wax ñu mën la say jàppal parce que lii dafa métti mënoo nekk di supporter sexualité yoo xamante ne yow buggoo ko bu ragal bu tiit. maa ngi remercier nag sama famille surtout sama maam moo xam ne moo ma jàppal ci situation bii nii samay proche sama rakku maam yi samay bàjjen ñoo ñuy yëg ak problème bi ba jàppale ma si. maa ngi remercier aussi xamante ne maa ngi toog fii di wax samay problème pour ñëpp mën koo dégg ñu mën a jàppale Sénégal Ndiaye.